te booy jënd mbiskit dañ lay jox da nga leen di jox paas 200 kenn nit ku ne 200 nga leen di jox ñu kiyal la waaw 200 nga leen di jox ñu jóg la jëndal lekk waaw ñu ngi nii waaw gis nga leen ñii ñëpp ñoom la état Sénégal nag yaa si war a wax Ousmane Sonko Diomaye yéen la fi nit ñi woteeloon teg leen fi nag yéen a war a lijjanti lool nag waaw gis nga ko booy dem 200 ngay joxe ñu jëndal la nga lekk. ñu ngi toog amuñu dara tey dëkk bi oto dawul dara amul marché yi kenn xëyul boutique yi kenn ubbiwul eren jooju eren jeeba ñu nekk ci marché yi kenn jaayul koo dem mu ngi yéen na toog suba ba ngoon mënatuñ am dara ñuy toog di seetaan loo xamante ni jëmul kër war nañ ci mun a wax nag sen kaalaan ɗum ɗo fewatan kaalen hen bandiraɓe muttannaɓe gummen kaale ɗum ɗo ɓe so ɓooyi ko minen koye amen ɓe payi par ce que minen ɗum ɗo min ganda ko nandata hande hay goto dawani liggotoɓe galleji garani jankayi xewñu ñi xëy si boutique yi xëyñu fuñ la fekk ñu ramas la sa yalti jara boutique ɓe ramas ma sa darima a ƴefta taxi ɓe ramas ma so tawimama nder auto ɓe jippin ma on ko gandanda hoorema yodande Allah ɓuuri yondem seeɗa on ko gandanda hoorema fewani jooɗɗen noon gonen hettare ɓe ñu toog di leen xool di leen déglu nga xam ne bu ñu paree ci étranger ci ñun ñi lañ jëm suñu paree ci ñoom ci ñun ñi lañ jëm dañoo mënul suñu dara nag ñu jaarale ko ci ñoom suñu leen génne ñoom ñëpp bu ñu seet ci ñun la ñuy jëm ñun ànduñu ak ñoom tey ci loolu ànduñu ak ñoom ci loolu suba man de sama bopp laa xam 72 heures bi ñun ak yéen ba géej ga fer lu ma ci goobee gar ko ndax am na loo xamante ne jékkul am na loo xamante ne rafetul boo demee Sénégal gii étranger yaa ngi fa fees dell Mauritanie yaa ngi fa fees dell Sénégal gi rek du ma wax feneen Mauritanie yaa ngi fa fees fa dell waaw ku bëgg lu baax foofu ngay dem dëkk bii ngeen di toroxal étranger ku fi liggéey ba dee. acca salaamaaleykum jërëjëfati ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen tiitaroo di leen ndamoo di leen safoo yéen ñi nga xam ne yéen safoo des visions seen bi nga xam ne lépp luy information moom mu leen ko indi di leen ko jox ci wér te gën a wóor. tey nag gis ngeen situation bi am temps yëpp muy problème bi dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie ni mu ci doxee mooy sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca Mauritanie di jànkonteeg jafe-jafe bu doy waar boo xam ne fële Mauritaniens yi ñu ngi leen koy teg. muy autorité bi nga xam ne moom mooy Mauritaniens yi di ko teg ñi nga xam ne mooy sénégalais yi fa nekk yàgg fa lool nag wax dëgg yàlla am fa njaboot ñuy yàgg fa lool ba mën naa ne sax seen bien yu bari ci ñoom nekk foofu nga xam ne mooy Mauritanie. tey nag ñu seet si fii ci yëmbal benn brak benn ndaw waaye di kilifa dëgg yàlla yàgg fa waaye dañ ko bëgg a bàyyi rek mu nuyoog moom bu ko defee ñu mën a sóobu ci waxtaan bi ku baax te maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax nga fàttali tur bi ak maanaam kañ nga jógee fi nga xam ne mooy Mauritanie ñëw tey ci Sénégal. salaamaaleykum bi ma sant yàlla di Seydina Mouhamed di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie di leen nuyu yéen journalistes yi tamit ngeen def artu yu rafet yoo xam ne wax dëgg yàlla lépp luñ soxla suba ba ngoon jot yéen a ngi ciy taxaw ngir bëgg vidéo yi viral donc man maa ngi tudd Ablaye Ndiaye dem Nouakchott depuis 2011 jusqu'à présent fa laa nekk di liggéey naa fa ba tubaarkàlla maag samay njaboot ñëpp ñu ngi fa tubaarkàlla. d'accord donc jour bi ñu ñëwee fii Sénégal ñibbisi war a retourner waat delluwaat dagg suñu ay déficit bi ñu daggee suñuy déficit am nañu suñuy tampon normal am nañ case gendarmerie. d'accord dinaa doguma la sax dinaa ñëw foofu. waaye comme dama doon bàyyi nga nuyoo teg internet yi nga xam ne ñooy suivre. li nga xam ne moom mooy des visions. maanaam ci fàttali. yaa ngi dem fi nga xam ne mooy 2011 nga jóge Sénégal bi. effectivement dem fi nga xam ne mooy Mauritanie. ba nga fa demee lan moo la fa yóbbuwoon liggéey wala dafa demoon pour jàll. lan moo la yóbbuwoon Mauritanie. man bi ma demee dama doon liggéey maçon. maçon laa fay def man maçon laa. maçon laay liggéey. tubaarkàlla yàgg naa fa loolu di fa liggéey. musuñu am benn jafe-jafe. depuis 2011. depuis 2011. jusqu'à 2025. 2025 bii ngeen commencé am jafe-jafe yi. 2025 bii la ñu commencé am jafe-jafe rien que doon nañu am ay jafe-jafe yu ndaw. mais yooyu daan na saafaraw melul comme nii nga xam ne lii gars yi dañ ñoo saqatal. mbir mi métti lool. ba nga xam ne képp ki nga xam ne dafa am déficit sax pour mu génn dem ci bitig bi di jënd sax dafay obligé ragal. loolu lan moo ko waral lan moo tax depuis
yow ba nga fa nekkee. muy 2011. ba 2025. ngeen am jafe-jafe yu ndaw muy saafara mais fi mu toll ni may wax ak yow jafe-jafe dafa gën a metti. ngeen koy dund bu baax a baax muy cri de cœur boo xam ne ñëpp ñu ngi koy wax mu toll nii ci àdduna bi moom sax Sénégal. mais mi ngi tas ndax Mauritanie newul ne Sénégalais rek ñoo fa nekk. effectivement Sénégalais bi ñu koy dund bu metti trop ba jëm dayo maanaam jafe-jafe yi lan la gën a nekk jafe-jafe fi mu toll nii. actuellement ñun mënuñoo xam sax jafe-jafe yi lan la mënuñu sax comprendre bu fekkonte ne sax dañ naan ñu da ngeen a amul déficit wala dafa am lu ngeen manqué ñu mën a xam ne loolu mooy suñu jafe-jafe mais dañu wax ne carrément képp ku fi bëgg a toog bëgg fi liggéey mën nga dem wuti ji déficit dans 3 déficit bi boo ko daggee mel nañ la dans 3 mois yoo xam ne da ngay valable ci biir dëkk bi mën nga liggéey def lu la neex mën nga liggéey sans problème maanaam déficit bi su ma la déggee déficit bi day ànd ak permis du travail jeex na d'accord léegi déficit boobu noonu nag moom moo lay permettre pour nga toog ci biir réew mi di liggéey sans problème tey bu ñu ñëwee di la contrôler boo génnee sa déficit dañ naan la voilà sa déficit bi normal na mais léegi dañ lay wax ne la demal nga dem daggi déficit nga dem daggi déficit ñu bindal la 3 mois déficit yow yoon bi ngay jóge ba bi ngay yegg policiers yi ñëpp ñu ngi contrôler déficit bi amul benn problème boo yeggee si biir garde nationale yi wala policiers yi jàpp la yaa ngi dégg yóbbu la biñ la yóbbee nag dugal la ci benn chambre bu xat yàgg say morom lu tolloog ay près de ay centaine de personnes ñu ci benn buñ leen jàppee duñ leen laaj déficit bu ñu jàppee dañ leen di laaj déficit ba ñu xool déficit bi ñu xam ne bu baax ba ñu xam ne valable na mais dañuy xotti déficit bi dañ koy xotti teewul ñu refiler la jël say inflation de plan kii empreinte de loxo yëpp nga teg ko ci machine bi ñu soog la refiler buñ la refiler ba pare ne la am nga 1 an yoo xam ne dootu dugaat biir Mauritanie te waay woy te nit koo xam ne nii mu ngi yàgg liggéey foofu njabootam a ngi fa ay matériel am a ngi fa lépp a ngi fa niñ la jàppee noonu lañ lay pamti yóbbu la di la torture toroxal yoo xam ne kenn xamul lii lan la maanaam buñ leen jàppee foofu balaa ñu la refoulé dañ lay torturer dañ lay torturer ci benn chambre lañ lay dugal buñ la dugalee si chambre bi chambre boo xam ne dina jël ay centaine de personnes chambre bi sax yéen xaju leen si soo soxlaa pour nga dem ci wanag bi da ngay toog pendant ay 2 heures de temps xam nga benn chambre boo xam ne ay 15 mètres la ñu dugal si lu tolloog ay 200 et quelques personnes xam nga loolu dafa ñaaw soo bëggee dem toilette da ngay am problème soo bëggee wut loo lekk da ngay fay 200 ouguiya nga soog a dem jënd looy lekk yaa ngi dégg te boo ñëwee yow duñ la may jàmm te boo leen joxee lu ëpp loolu weccet bi buñ ñëwee duñ la ko delloo loolu fan lañ ko teg duñ la delloo weccet dañuy luubalaat sa xaalis ñoom policiers dañ ciy def business bu métti bu ñu bëggee woote ci bitti sax parce que bu ñu la jàppee dañuy fay sa téléphone yaa ngi dégg garder ko boo bëggee woote ci bitti am na yeneen policiers yoo xam ne ñoom ñooy jël seen téléphone naan la minute 500 ouguiya yow boo amul 500 ouguiya fan ngay wootee ku la wal parce que liggéey yu loolu te ñu ngi leen tëj foofu te ñu ngi la tëj foofu fekkoon te na sa buñ lay jàpp da nga préparé mais yow préparé wu fi ngay génnee noonu lañ lay jàppee fay sa téléphone mënoo woote kenn ngay dund si njàqare googu noonu loolu nan la mën a nekkee ah en tant que nit yoo xam ne dañoo ñëw di liggéey si sàcc ñu fenn ñu dañoo ñëw di daan suñu doole amuñu fenn dem fay déficit pour am déficit déficit bi ñaata ngeen koy fayee déficit bi ñu ngi koy fayee 5000 ouguiya 5000 ouguiya lañ koy Sénégal mooy nekk ñaata bu dee Sénégal la dum gàtt dina nekk ay 8000 waaw dina nekk ay 8000 francs pour nga valable maanaam 3 mois voilà effectivement pour nga valable yooyu jeexee da nga koy daggaat da nga koy renouveler waat d'accord léegi soo renouveler nag léegi ñoom dañu wax ne nañ dem dagg séjour mais avant ngay dagg séjour il faut nga am déficit bu la permettre nga nekk ci biir réew mi te it boo demee di dagg déficit boo demee di dagg séjour yaa ngi fa fekk rang boo xam ne kenn xamul lu mu toll te ñoom dañuy profité ci biir rang bi di sepp wala ay nit seppi pour lan pour refiler leen pour refiler leen xam nga loolu tamit lu ñaaw la wala boo demee génn di dem di dagg ji déficit bu la gars yi fekkee ci yoon bi ramasse de yóbbu la ak noo mën a mel dañ lay yóbbu xaaruñu dara noo mën a mel dañ lay yóbbu boo la yóbboo ba Kaaba yaa ngi dégg dugal la ci biir buñ la dugalee ci biir yaa ngi dégg yow imagineel koo xam ne yaa ngi ko jàpp noonu joxoo ko lu mu lekk joxoo ko lu mu naan su bëggee lu mu lekk bu bëgg génnee xaalisam pour jon lu mu lekk nga fayeeku ko te bu bëggee dem ci wanag bi mën na toog 2 heures de temps yoo xam ne du mën a dem ci wanag bi par kenn la ñuy yóbbu ci biir wanag yi ñuy dem saw est-ce que loolu jaadu na ak suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne nii dañuy bàyyi seen i njaboot ci seen biir kër yaa ngi dégg ñu génn di dem marché gars yi ramaat leen yóbbu leen mais lii jaaduwul. dégg naa ne sax am nañ xaw ma ba xam dëgg la am du dëgg mais parfois sax dégg naa bu góor yi newul ci kër yi. dañuy ñëw dugg ci biir ci di abuser ci jigéen ñi. ñoom si seen bopp noonu la ñu mel ñoom si seen bopp noonu la ñu mel tout le temps noonu la ñuy def loo ci mën a wax bàyyi nga la ca des. waaw loo mën a wax rek bàyyi nga la ca des ñun sonn nañu ñu ngi ñaan yàlla autorité yi pour ñëw ñu wàllu ñu. d'accord fi mu toll nii. waaw parce que
autorités yi. am na ñoo xam ne ñu ngi nekk Mauritanie. ñu représenté Sénégal. est-ce que yéen jot ngeen a dem ci ñooñu. maanaam jooyantal leen li nga xam ne moom mooy seen ñaxtu li maanaam li nga xam moom ngeen dugg foofu. est-ce que ñoom def nañ ci benn effort. waaw effectivement. lu mel na association FASTEN président Assane Gueye. moom moo ñuy taxawu ci lu bari. des fois moom mooy ñëw ci biir camp yi di xool gars yi mais président Assane Gueye mënuñ ci dara. ambassadeur bi tamit mënu ci dara parce que affaire bi ëpp na leen doole. moo tax ambassadeur bi aussi mënu ci dara en tant que mu nekk ndaw moo xam ne. tey njiitu réew moo ko fa yóbbu. Bassirou Diomaye Faye moo ko fa yóbbu mu war représenté ñi nga xam ne mooy sénégalais yi fa xam ne ñoo koy am ay jafe-jafe. mu war ci xëy di ci compte lan moo tax ñun ba tey amul solution. mais ñun loolu mooy suñu problème ñun suñu bopp loolu mooy suñu problème buñ ñu tëjee foofu ñoom carrément ñoom ñoo ne lii ñoom mënatuñ ci dara. mënatuñ ci dara la ñuy wax en tant que ambassadeur dañ ne ñoom mënatuñ ci dara parce que lii dafa doy waar ñoom def nañ lu ne malgré ñu ngi def lu nekk mais instant yi lii mënatuñ ci dara parce que kuñ jàpp yow nga yor sa déficit valable ci biir réew mi dans 3 mois ñu jàpp la yóbbu la xam nga loolu tamit mënatuñ ci dara man mii di wax ak yow alxamis bi passé laa dem dagg déficit jama bi ma demee dagg déficit am liberté 3 mois ci biir Nouakchott bi ñu ñëwee alxamis laa ñëw ajjuma la ñu ma jàpp refilé ajjuma benn fan laa fa tëdd ajjuma garde nationale yi ñëw jàpp ma yóbbu ma bi ma ñëwee laaj nañ ma sama déficit ma génne jox leen ñu ne ma carrément déficit bi d'accord xool nañ ko mais dañuy dem xool est-ce que valable na wala valable yaa ngi dégg dem naa ba foofu gars yi photo ma nii jël sama ay influence sama ay empreinte yaa ngi dégg na ma aywa demal nga toog na le bi ma demee toog ne ñu ne ma léegi dañuy yóbbuwaat ci beneen camp bi bu ñuy yóbboo ci beneen camp bi ma yaakaar ne xëy na dinañ na ma affaire yi baax na ndekete gars yi dañ ne ma duggal ci biir ma dugg ci biir fekk fa samay moroom centaine de personnes ci biir ay sénégalais koo wax mu ne la moom ba mu daggee déficit léegi matul sax semaine yaa ngi dégg koo wax mu ne la ba mu daggee déficit léegi matul semaine ambassadeur bi mus na fa ñëw man diir bi ma fay toog musu fa ñëw parce que man ñaari fan laa fa am ñu refilé ma benn fan laa fa am ñu refilé ma d'accord waaw mais diir bi ma fay toog ñëw fa mais président Assane Gueye ci vidéo yi vraiment mu ngi def liggéey bu am solo mais ñoom am solo président Assane Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax moom it au passage ndax mi ngi jàppale foofu wax dëgg yàlla sénégalais yi fa nekk di dund ay jafe-jafe ak coono bu baax a baax ñu ngi koy nuyu bu baax ndax chaque jour ñu ngi def vidéo Assane Gueye moomu di président Assane Gueye teewal leen foofu nga xam ne mooy association bi effectivement dëgg yàlla def ay vidéo yu am solo wallaahi di ko ànd ak nga xam ne mooy Mbaye Babacar dëgg yàlla moom it mi ngi nekk ci liggéey bu am solo di ci fi mu toll nii ban message ngay lancé pour sénégalais yi jot ci waaye su ma waxee mooy le père de la nation su ma waxee mooy Bassirou Diomaye Faye muy le président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko maanaam pour lii mën a dugg seen nopp ñu xam ne dañoo war a jàppale sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ban message lay doon waaw damay lancer message autorité sénégalais yi en tant que Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne ñoom seen bopp élection bu ñu mas a def ñun Mauritaniens ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie jàppale nañ leen ci d'accord donc kon tey nag dañuy xaar ñoom ñu ñëw dimbali ñu si ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie di liggéey comprendre nga dañuy leen di lancer message di leen ñaan dañuy ñëw soutenir sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie di liggéey ndax sonn nañ ba fu sonn yem donc li ñuy ñaan si ñoom nañu ñëw dimbali xool mbir mi parce que mbir mi aggravé boo xam ne kenn mënu la wax nu mu mel naar yi respecté wuñu kenn accord yi ñu ñëwul signé ko saa bu ñu ñëwee signé saa bu ñu defee ba pare bu ñu delloo ñu mel na tey la affaire yi gën a métti loolu nag dañ leen ciy woo ñu ñëw dimbali ñu si parce que tamit lii bu ñu ko deful dana métti trop parce que ñun ñëpp sonn nañ voilà ñun suñuy alal ak suñu yëpp fa lañ ko bàyyi ak suñu njaboot yëpp fa lañ leen bàyyi. est-ce que loolu du dem ba indi ay rébellion ci réew mu jógut ak maanaam autorités yi nga xam ne parce que imaginer koo xam ne am na fay bien yëpp nga bëgg koo taxañ yóbbu ko fa moom dootu ko jëli sa bien yi nga fa am ak bien yi nga xam ne yóbbu nañ leen fa ñu bari bàyyi nañ fi seen bien ñëw te duñ ko jotati loolu jafe na métti na trop mais loolu métti na trop mais dañ leen di xaar ñoom ngir yàlla ñu ñëw wàllu ñu si lu mel noonu ñoom rek la ñuy xaar ñu ñëw wàllu ñu si loolu parce que sonn nañ ba fu sonn yem dañ leen di lancer appel nañu waa autorité sénégalais yi nañu ñëw dimbali sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora Mauritanie parce que nit ñi sonn nañ ba fu sonn yem mënuñu koo jooy fenn ñu dul ñoom rek lañ ko mën a jooy dañuy ñaan yàlla ngir yàlla ñu ñëw jàppale ñu ñëw signé waat ay accord donte ne signé nañ ay accords yu baax mais accords yi ba léegi ñun teguñu suñu bët gisuñu ko
donc ñun daal ñu ngi ñaan yàlla autorité sénégalais ñëw dimbali ñu ndax sonn nañu trop. waaw mbir mi foo ko natt weesu na. dafa mel ne it aussi am na benn doomu doon wax lu sénégalais yi dund foofu ba ñu envoyé la ko message audio kooku sama benn mbokk la. bi ñu wax Ablaye moom it def nañ ko loo xam ne lu xaw a métti la. ba tax na moom tamit bi may def émission dafa ne ma boo demee na nga jéem a fexe teg audio bi ba ñëpp dégg ko. voilà ayca bisimilah. asalaamaaleykum. yéen journaliste yi ñëw foofu ci suñu mbokk boobu nga xamante ne moo tudd Ablaye Ndiaye di ku baax ñu yàgg fii ci dëkk bi nekk bu rafet ñu ne ay Sénégalais lañ fii lañ nekk ñun ñëpp moom fii la nekkoon yaa ngi dégg Ablaye Ndiaye moom lépp lum leen wax ci jafe-jafe bàyyi na leneen mënta wax lépp pour tënk on souffre ici dans ce pays dëkk boo xamante ne sàcc ñu fi fen ñu fi daan doole lu fi baax ñun la ñooy tabax kër yi suñ jigéen ñee liggéey ci kër naar yi lépp ñoo koy def sàcc ñu feneen ñu ngi ñuy wutloo ay kayit yoo xamante ne 99% des Sénégalais ont ces papiers ndax séjour la ñu laaj wala devise ku ci amul séjour moom am ko moo am doom bu góor a yem il faut remuer ciel et terre pour avoir séjour devise bi da ngay dem frontière nga dagg ko devise ngay dagg ñoom ñoo la koy daggal administration bi moo la koy daggal nga dugg ñu xëy suba ñu jàpp la comme ni ñu def Abdoulaye Ndiaye moom xëy suba jàpp la nga wane ko ñu ne la devise bi baaxul te ñoom ñoo la ko jox yow wutuloo ko sa bopp de ñoom ñoo la ko jox te booy jógee Rosso di ñëw naag yëpp di nga jaar 6 postes wala 7 postes de contrôle ñu contrôler la ne la baax na dégg nga non seulement frontière ñu la koy jox non seulement di nga passé 6 postes ñu contrôler ko doog la ne baax na nga dugg ñu jàppal ne la baaxul encore li ngeen ci mën ngeen jàppale na ci sonn nañ dee nañ tàyyi nañ damm nañ waaw bu fekkee bëggatuñu seen réew nañ ñu ne génne leen suñu réew mu jeex ñu xam ne dañoo génne waaye lii ñuy def di làqu ci ay ginnaaw kii yu baaxul pour di ñu toroxal loolu mën naa ñàkk yéen nag yéen nañ ci yaakaar yéen journalistes yi lu ngeen ci mën a def ngeen def ko ngeen dimbali ñu te yàlla tax ngeen def lii ngeen jàppal na ci ndax lii mën a arrêté ndax lii bu arrêté wul billahi lu ngeen dégg ci diggante Sénégal Mauritanie bu mu leen bett wasalaamaaleykum dégg nga ko de audio bi leer na kii nekk foofu ca Mauritanie parce que mi ngi dund lu métti séjour yi nga xam ne sax pour ngeen am ko problème dëgg la cri du cœur la ñun la ci woo ñun ñi nga xam ne tey ñun ñooy organe de presse yi ñu nekk ci presse sénégalais bi yëpp pour ñu jojjanti li nga xam ne moom mooy seen i bébét ak seen yéene bi nga xam ne ñu ngi koy bokk di ko dund ak yéen effectivement audio bi ba nga ko dégloo keroog lan la def audio bi métti rek métti dong parce que ñun ñoo fa bokk nekkandoo di liggéey moom lu mu souffrir benn ñun souffrir nañ du ko ëpp vraiment ñun ñëpp a sonn ñun étranger yi nekk Mauritanie ñëpp dañu sonn nañ tàyyi nañ damm nañ te amuñu fenn fu ñu ko jooyee lu dul suñu ay autorités sénégalais dañ leen di ñaan ngir yàlla ñu ñëw dimbali ñu wàlluñu parce que kat lii mu ngi bëgg a ëpp loxo te lii fu mu mën a yóbbee réew mi entre Mauritanie ak Sénégal mën na doy waar dañ leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie di liggéey nañ ñu jàppale ngir yàlla bàyyi ñu parce que lii ñaaw na li kenn xamul nan la ko doomu aadama mën a tuddee ndax métti na trop métti na bu fu métti yam voilà d'accord dañu ñaan yàlla rek autorités yi ñoo dimbali ñu parce que sonn nan voilà d'accord seen taxawaayu association bi fi mu toll nii yan maam stratégie ngeen teg yan stratégie maam ci lan ngeen jëm fi mu toll nii ci xeex boobu ci combat bi ngir nga xam ne boobu lii nga xam ne dañ leen ko voilà takk sax laay wax mën a dagg ñun instant yi nii amuñu benn stratégie bu ñu mën a xeexee lu dul xanaa toog suñu biir kër demuñu fenn di manifester mënuñu toj mënuñu yàq mënuñu def dara mais toog nañ suñu 48 heures yoo xam ne nii ñu ngi ko toog si suñu biir kër xëyuñu demuñu liggéeyuñu stratégie boobu lañ yaakaar ne xëy na dina am impact bu mu mën a jur mais daal depuis boobu jàppal ne depuis le 15 ba léegi ñu ngi toog liggéeyuñu demuñu fenn. ñoom dañ leen a soxla ndax yéen yéenay liggéey ci seen i kër yi. effectivement soxna yi ñoom ñoo fay liggéey yéen góor yi yéen en tant que maçon yéen liggéey jàmbur boo xam ne kii day mujj taxaw lépp lay taxaw te baax. ma ne la ñun ñooy pêcheurs yi ñun ñooy nappkat yi ñooy jaay ci marché yi ñooy mbindaanu di liggéey ñun ñooy maçon yi ñooy mécaniciens yi ñooy lépp. donc ci Sénégal donc nag loolu bu ko nit amee ci ak mbokk réewum dañ leen a war a yaatal mais am na loo xam ne jaaru yoon rafetul jékkul li ñuy def nii nag
ah ñoom yàgg nañu def lu mel nii mais bii moom da cee raw bii moom da cee raw dafa métti ba fu métti yam kon dañuy ñaan suñu autorités yi ñu ñëw jàppale ñu dimbali ñu li laay war a suuli parce que nag nit ñi sonn nañ nu so sonn nañ trop 90% yëpp yor nañu ay papier mais ñëpp dañu obligé xotti seen papier yaa ngi dégg refilé leen ci lu amul benn règle teguwul fenn voilà donc kon dañuy ñaan yàlla président Bassirou Diomaye Faye ak son kii nu mu tudd premier ministre Ousmane Sonko nañu ñëw dimbali gëstuñu te xam ne sonn nañu waaw ñun étranger yi nga xam ne ñoo ne ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk biir Mauritanie sonn nañu nañu ñëw wallu te yàlla tax waaw nañ jéem a teel a fay lii nii parce que lii fu mu mën a yóbbu réew mi métti na voilà en tant que diggante Mauritanie ak Sénégal lii xaju ci waaw nañ ñu jéem a wallu dimbali ñu yaa ngi dégg ba kenn ku si nekk ci jàmm mën a toog liggéey tranquillement sans problème ñun loolu la ñuy sàkku ci autorité yi te loolu la ñuy xaar ci autorité yi voilà jërëjëfati Serigne Abdoulaye wax dëgg yàlla mu nekk jàmbaar lool ndax ku bàyyi sa réew mënoon ngaa xool feneen effectivement ko da ngaa ñëw Mauritanie ndax suñu ay pays frères lañu même bu dul dara Mauritanie Sénégal ay pays frères lañu effectivement tey bu amee ngeen dem daw fa di liggéey ak seen njaboot yor fa seen njaboot di suturoo kon li ëpp solo moom mooy ñaari maanaam ñaari yi nga xam ne moom mooy gouvernement ñaari réew yi ñu lëkkaloo bu baax a baax ngir mën a saafara seen ñaxtu ndax nag ay Mauritaniens ñi ngi fii si réew mi kenn xatalu leen wallaahi bundu xatalu leen effectivement amuñu dara lu leen fi metti wallaahi kon nag suñuy doomi réew aussi ñu demee foofu yoon la ñu bàyyi leen ci seen jàmm bàyyi leen ñu free wallaahi nekk ci ay règles yi ñu war a nekk liggéey loolu rek la ni sax ñi ngi leen di sant bu baax di ko di leen gërëm wax dëgg yàlla di ñaan yàlla bu baax a baax autorités yi dégg wax ci wax dëgg yàlla mu jàppale leen loolu rek lañ ñaan yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te xam ne yéen tamit yéen a ngi def lu am solo parce que ñun bu ñu bëggee jooy fii rek lañ mën a ñëwee jooy ci yéen waaw bu ko defee ngeen yeggale ñu mbir mi fi nga xam ne war na fa yegg yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk seen taxawaay guddal seen fan li ngeen di def yéen a ko xam yàlla na ko yàlla yokk waaw yàlla na yàlla yokk lépp li ngeen di def yàlla wéral chaîne bi waaw ngeen yàgg di def lii parce que lii am na solo jërë ngeen jëf jërëjëf merci beaucoup jërëjëf ba beneen émission incha allah allahu taala